saa su ne dañu nekk ci ay yëngu-yëngu di jokkalante xaalis transfert d'argent et réception d'argent loolu la entreprise yu bari di def chaque jour bu dee bëccëg suba ngoon waaye yenn saa yi da ngeen jànkonteel ay problème de transfert d'argent ndaxte soit ñi nga war a transférer yoruñu Wave Orange Money lañ yor wala ñenn ñi yoruñu Orange Money Wave lañ yor yenn saa yi sax nga war a transférer xaalis ci bërëb boo xamante ne comme ci yenn village yi nga xam ne benn kees ku kese moo fay nekk soit Wave lay def wala Orange Money lay def loolu yëpp dafay andi ay limites de transaction au Sénégal et en Afrique ay limites yu yaatu ci kaw loolu nag am na benn application bu intéressant boo xamante ne on l'a découvert fii ci Sénégal mu am ay ndaw yu am solo yoo xamante ne ñoo ko mettre en place application mi ngi tudd Jokko dañu naan sa xaalis yaay borom waaye sa xaalis mënoo doon borom bu fekkee mënoo ko envoyer fu la neex wala nga recevoir ko fu la neex Jokko day casser toutes les barrières de la transaction financière au Sénégal, en Afrique et dans le monde. lépp loo mënti yor Wave Orange Money Free Money MTN Move Money di nga mën a envoyer sa xaalis ci service de transfert bu la neex wala nga recevoir sa xaalis ci service de transfert bu la neex. voilà application Jokko mu ngi nii mu ngeen ko télécharger Play Store wala App Store regardez su ma duggee ci biir application bi Jokko mën naa def conversion envoi multiple su fekkee dama bëgg envoyer nit ñu bëri à la fois achat de crédit ou bien me payer des factures. su ma duggee conversion damay am la possibilité de choisir sama benn wallet par exemple j'ai mon argent sur Wave je veux transférer mon argent sur Orange Money ma choisir Orange Money je mets valider su ma defee valider je mets mon numéro Orange Money 78 013 47 47 23 ma def le montant je veux transférer 1000 francs par exemple ma def envoyer def confirmer donc boo la xoolee 40 francs tout simplement laay fay su may envoyer 1000 francs donc il fait partie des meilleures applications d'interopérabilité boo xamante ne moo gën a réduire frais actuellement ci Sénégal je fais confirmer su ma defee confirmer automatiquement qu'est-ce qui se passe daf may ne cliquer pour valider su ma cliquer daf may yóbbu sama application Wave defal ma Face ID sama Wave génn ma transférer confirmer la transaction pour que mu dem automatiquement votre paiement de 1000 francs à Jokko Group a été effectué avec succès et je mets OK. donc jamono ji lépp lu may def ci wàllum transaction damay fexe ba damay ngànnaayu application Jokko Group. mën ngeen ko télécharger tamit sur Play Store wala App Store fépp foo mënti nekk bépp service boo mënti yor képp ko mënti transférer di nga mën a transférer ak Jokko nañu jokkalante.